إلا الله باي برحم يسير لا إله إلا الله باي برحم يسير لا إله إلا الله باي برحم يسير نور أول الوجود في الوجود فهو أصل الأصول والأنجال وعليكم من كل قال سلام asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo diine islam di wax ne su ngeen déggee sikar su fi jóg sànq nga xam ne Cheikh al Maulana El Hadj Ibrahima Niass béyti yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi muy tagg soppem bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg gum ko bëgg ba loolu moo sabab ñu nit roy tànkam topp jeexitalam ñuy organiser gàmmu goo xam ne ñu ngi koy programmer gàmmu gi ñu ngi ko fas yéene def le 20 ci abattoir Ndangaan programme bi nag nuñ bëggee nag mu tëddee ko moo nekk ne ajjuma bi la ñuy def si kër yomal juma di ko def ci suñ ndigal suñ sëriñ muy Baye Seynabou Fall nga xam ne yàgg naa ñëw di teeweek ñun jotaay bi te kenn umpalewul kóllëre gi nga xam ne am na ko sëriñ bi di lëppam moom it muy lëppi sëriñ bi 17h nag lañ bëggu programme bi tàmbale muy adaltul juma bi 17h30 bëgg nañ mbokku taalibe yëpp teew ci jotaay bi ànd ak Baye Demba Si suñ muqaddam ànd ak Baye Seynabou di doom ci Maay Rahim Fall nga xam ne ñu fas yéene def si kër yomal juma ci àjjuma ji su àjjuma ji weesoo nag samedi suñu xëyee ci ndigal ak Baye Fall libi di doom ci Maay Rahim Fall la ñuy def wàcce kaamin fii ci kër sëriñ bi muy Ocass dinañ wàcc ay kaamin diggante 9h ba 10h ñaanal ci Sénégal ñaanal ci àdduna bi ñaan fi yàlla jàmm ñaan yàlla def naataange ak koom ak barke ci réew mi suñ jàngee kaamin nag ba pare day am diggante 9h ba 11h it consultation boo xam ne dañ koy def ci abattoir Ndangaan ndax mbir moo gis bu ne rek action sociale da ciy baax ndax wàllu diine ndimbalante la ñu ne dañ ciy def consultation gratuite ñi nga xam ne seen loxo jotewut ginnaaw ñu mun a ñëw ca dispensaire bu marché bu ndaw bi Ndangaan ñu xool leen te duñ ci fay dërëm kon ñu ngi ci oo ñëpp suñu yaay yi suñ papa yi ñu ngi leen ci oo ne nañ ñëw ci samedi ci suba ci consultation bi nga xam ne mi ngi fay am yemuñ ci loolu rek mais dañ ci toftale maanaam xarafal xale yi ñu ciblé ci daara yi ndax am na ñoo xam ne seen loxo jotut ginnaaw pour ñu mun a xarafal seen gone xarafal googu dañ koy def te duñ ci fay dërëm te la jëm ca faj gaag yëpp ñun loolu it ñun ñoo koy taxawee kon suñ jógee foofu noonu nag ba pare après dañuy dem añi 14h su añi pare nag ba pare bëgg nañ programme bi ni nga xam ne moom lañ bëggee mu tëddee ci guddi gi moo nekk bëgg nañ 22h lu mu dee ñu def mise en place des invités tàmbali si kër si ci guddi gi am na programme boo xam ne day am muy conférence boo xam ne dañ koy def te ku koy taxawee mooy Baye Moussa Soxna di doom ci Baye Babou Soxna suñ ne Baye Babou Soxna nag xel dem ci ki nga xam ne moo yar sëriñ bi am kóolute ci moom kon moom mooy taxawee jotaay boobu di suñ doom sëriñ su conférence bi passé it maanaam bëgg nañ gàmmu gi mu tàmbali ay 1h nga xam ne kuy taxawee gàmmu gi kenn du ko présenté ñëpp xam ko nga xam ne papaam jamono jum doon dund muy Cheikh Bayadi kóllëre gum amoon ak suñ sëriñ ak taxawaay gi nga xam ne mbooloo mi amoon nañ ko ba nga xam ne moom day yàkkamti suñ bës di fuglu suñ bës ngir kóllëre gi nga xam ne dox na suñ diggante ñun ak moom muy Cheikh Bayadi nga xam ne moom mooy taxawee programme bi ci guddi googu noonu ci biir guddi gi it fas nañ ci it rendre hommage comme nuñ koy waxee am ñoo xam ne nekkoon nañoo ñun ci pas-pas bi nga xam ne bokkoon nañ ko muy ci wàllug yàlla def ñu jiitu ñooñu it ñu bëgg nañ leen rendre hommage maanaam ci bés ba bëgg nañ it aussi fësal liggéey bi nga xam ne adra yi
ñu ngi koy def ndax sëriñ bi kat dafa yar ay muqaddam yoo xam ne yu fasalante lañ ñu toog góorgóorlu créer benn fédération boo xam ne moom lañ samp te bii mooy première édition gàmmu gi. kon wax dëgg yàlla bëgg nañ it xamal jaamu yàlla yi fédération ci jéego yi nga xam ne def na ko loolu nag su weesoo programme bi ñu ngi ciy oo ñëpp bàyyiwuñ kenn ndax mbir la boo xam ne mbir ak diine islam la mbir la boo xam ne mbir ak ñëpp la te ku xam sëriñ bi jëflanteem xàmmewul murit xàmmewul tijaan xàmmewul laayen xàmmewul xaadar moom daal ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah moom la xam kon ñu ngi ci oo suñ mbokk murid yi rawatina waa Ocass fii nga xam ne mi ngi fi nekk dëkkin boo xam ne dëkkin bu rafet la ak ñoom ñu ngi ci oo suñ mbokk waa kunta yi kër famille Bekay Kunta moom nga xam ne moo nekkoon xalif ca koñ ba di bétuwaar yàlla def mu jiit waaye dooma mang fa kon ñu ngi koy oo ci jotaay bi di ko xamal ne ko jotaay bi jotaayam la kon ñu ngi koy fuglu te di ko xaar ca jotaay ba ñu ngi koy yëgalit imam Habib Ka xam nañ mbokk la ci sëriñ bi ku am kóllëre la koo xam ne it ku fonk mbooloo mi la moom it ñu ngi koy yëgal jotaay bi di ko yëgal it mboolem daayira yoo xam ne nekk nañ foofu ak mboolem muqaddam ne yëgal nañ leen programme bi daal te soxla nañ teewaay ak ñëpp. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk adduna bi rek ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wàccee ku ci nekk ci wàccuwaayam di leen wax ne bu ngeen déggee kàddu yi nga xamante ne ñoo fi baaw ko rek ci ñi nga xamante ne mooy mbokk taalibe yi ak suñu mag suñu sëriñ Baye Mansour waaw mooy que ne liñ doon wootee ci ay semaine ay weer ci ginnaaw egsi na muy gàmmu fédération Taysiroul Wousoul li nga xamante ne moom la ñu war a amal le 20 décembre incha allah ca abattoir Ndangaan waaw li nga xamante ne nag mooy programme bi comme ni ko Baye Mansour waxee rek noonu lay tëddee ndax bés bi dañ ko darajaal ay kilifa yoo xamante ne dañoo dëkk ak ñoom ci dëkk bi fii ci Kaolack ñu nekk ñoo xamante ne dañ leen tuddee gàmmu gi. mu nekk ay parents yoo xam ne wax dëgg yàlla ci ñu jàmbaat lañ ñoo xam ne seen yëngatu ci wàllum diine kenn du ko natamle ak seen bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu jël guddi gi jagleel leen ko demee na ni daayira murit bi nga xam ne nekk na Ocass fii nekk daayira boo xam ne ñu bëgg yàlla ak yonent ñoo xam ne seen yëngatu lépp ci mbiru diine la nekk ñoo xam ne ñu am kóllëre la ak jëflante gu rafet ak sëriñ bi moo tax ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom lañ dara jàlleel guddi gi bokk nañ ci parents yi bokk na ci Cheikh Baba Diallo kenn du ko natamle ci faydu bi ci yitte gi nga xam ne bu rëy bi nga xam ne am na ko mouvement associatif yi nga xam ne mi ngi koy taxawal di dem fépp ci xaalam gi ngir tasaare maanaam wasaare liggéey ak faydu liggéey ak Cheikhu Tidiane ak liggéey ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Baba jotaay bi sa jotaay la bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom lañ dara jalee bés bi te xam nañ kóllëre gi nga xam ne am nga ko te faslante nga ko sëriñ bi kon ñu ngi lay xaar ci jotaay bi weesoo loolu it jotaay bi it bokk na ci ñi nga xam ne ñu ko dara jalee muy Cheikh Barham Ndiaye di mbokk ci sëriñ bi di wóllëre ci sëriñ bi di xarit ci sëriñ bi nekk koo xam ne it aussi kuy góorgóorlu la di yëngu ci diine koo xam ne wax dëgg yàlla jàmbaar ak diine la kon moom it bokk na ci ñu jagleel jotaay bi te ñu ngi koy xaar ci programme bi di ko xaar ak ay mbokk taalibeem pour ñu ñëw teewee ci jotaay bi ñu ngi leen a xamal ne jotaay bi seen jotaay la bokk na it maanaam ci ñi nga xam ne dara jaal nañ leen guddi gi mu nekk daayira bi nga xam ne nekk nañ Senelec ñu am ci suñ benn mbokk taalibe muy Baye Lamine Senghor mu ne daayira boo xam ne daayira bu jàmbaar lañ daayira boo xam ne ñu bëgg yàlla ak yonentam lañ ak Cheikhu Tidiane ak Baye kon ñoom it ñu ngi leen di xaar ci jotaay bi ñu ngi ciy oo it monsieur Samba Ndiaye di wax ne guddi gi guddeem la jotaay bi it jotaayam la ñu xam ko mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla ku social la ne koo xam ne kuy taxaw di dimbale jaamu yàlla yi la ne koo xam ne ku yéwén la te ku am yërmande la ci xaalam gi kon ñu ngi koy oo ne ko ne guddi gi guddeem la jotaay bi jotaayam la te ñu ngi ko fay xaar su loolu weesoo dañuy jox kàddu sëriñ bi mu oo ak i mbokkam ñaanal jaamu yàlla yi wasalaam. min seytaani rajim
bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyoo boobu nga xam ne moo daj kaw nu bi yëpp buñ ko waxee rek bawun benn julit ndax jam'u la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbooleem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ak foo mën a xaju ak foo mën a nekk ci tarix zilzila yu tarix yi nga xam ne moo def ak wuute ci biir Sénégal muy murit tijaan xaadir laayeen. ñu ngi nuyu ñëpp rawante ne suñu mbokki taalibe nga xam ne ñoo bokk ak ñoom diine ji bokk ak ñoom tariqa bi bokk ak ñoom fayda bi ci aju ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. lii bu ngeen ko gisee rek da ngeen xam ne mooy li xale yi wax rek programme la boo xam ne man maay seen magam taalibe bokk ko ak ñoom ñu koy yëngatu ren bët weer wi dellusiwaat te ndaw li muy yëngatu nekk war na si am bés boo xam ne dana ko feetoo waaye bés boo xam ne dana ko béggee bés boo xam ne dana wax ne ay moromam lii mooy suñ bés lii mooy suñ mbooloo lii mooy suñ xanandoo ndax dañuy faral di ñoom di dem di wàllu ji ay jataay comme niñ soxlaa xee nii ñi bëgg koo defee. loolu moo waral ñoom ñu waajal bés bii nga xam ne mooy ban bés muy bés bu màgg bés boo xam ne bésu jullit yëpp la bés bu nga xam ne boromam bu duwutoo moom kaw na bi du taxaw dara du am muy sangab sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci loolu nga xam ne ci la yàlla indi li ñuy Cheikhu Tidiane indi ñu bàyyi nandal ñu ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moom ni ñu ko bëggee ak ni ñu ko bëggee ci ñun ba moo tax waa daayira bi nga xam ne mooy daayira Fidyaanu Sidqi di ab jamaa boo xam ne ñu ngi ko organisé nosé ko ci ay fédération ñu tuddee ko Taysiru Wusul. ñooñu ñoo toog am yëg-yëg bëgg-bëgg daan nañ ko di def waaye tey ñu bëgg ko beesalaat defaat ko feetoo ko royee ko seen sëriñ wala royee ko suñu sëriñ ñun ñëpp mi Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne daa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mbëggal bi nga xam ne amut dayo mu daldi lancé défi ci rawante bi mu raw wante ak wàllu yàlla yi ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax waxam ju réy na képp koo xam ne sàkku na ma ci dab ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lott giñ ci lott pour dab ma man bàyyi mi ngi mel ni yow mu jël saw loxo bëgg ko teg ci weer wi wala ci jant bi te loolu munta xam te du xam ku ko mënoo jot bàyyi ci bëgg gi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen yoon ba mu waxaat ne képp koo xam ne bëgg nga maa jot ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo munta ñool jël démb indi ko muy tey kooku du ma mën a jot ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku nag mooy suñu jumuwaay kooku mooy suñu rootuwaay kooku mooy suñu jokkuwaay ci zilzila bi nga xam ne moo jëm ci adra ba ñu péer yàlla ba ñu jëlee ko ci ku ñuy wax Mbay Baabu Soxna jëlee ko ci Ibra Faal jëlee ko ci Baay jëlee ko ci Cheikhu Tiyaan ñu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu ngi ci woo mbokk jullit yëpp mu bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw comme ni ko xale yi waxee nii rek nga xam ne lim nañ fi ay daayira yi yëpp bàyyiwul leen lim nañ fi suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bétaar imaam ya ñëpp waawul kenn suñu limee dañuy juum te dañoo bëgg ñëpp ñëw teew bokk ak ñun bés bi li tax nag fii ñu nekk ndàngaan ñi jëlee ko yóbbu ko bétuwaar dafay nekk bés boo xam ne booboo mooy suñu bés boobu foofu mooy suñu dëkk foofu leen gëm foofu leen bugg foofu leen bokk ak taalibe yi moo tax ndeysaan ñu ne dañuy jël lépp delloo noonu ko mbokk taalibe yi ñu bokk ko mbokk yi nga xam ne ñoo bokk juddu ñoo ko bokk yaru ñoom lañ xam ñoom lañ miin ñoom lañ dëgg daal jotaay bi wax bétuwaar na ko moom waa ndàngaan na ko moom ñu ngi woo ñëpp daal bayiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw fii ba Jolof Kaolack Saalum bawul kenn képp koo xam ne xam na Baye Demba rek maa ngi lay woo ci bés boobu ci marché bi baxuma kenn ci garage bi bayuma kenn marché bu mag bayuma kenn garage ñoore bayuma kenn syndicat bawuma kenn képp koo xam ne daal maa ngi jëflante yow rek ñoo ngi lay wax ñëw ci baat bi nga xam ne ñun ñëpp ko muy bokk ñoo ko bokk mi laa ilaha illallah muhammad rasulullah lii daal moo doon jataay bi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ñu wàcc kenn ku nekk wàcc waayam di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إلا الله باي برحم يسير لا إله إلا الله باي برحم يسير لا إله إلا الله باي برحم يسير